feeg yaa ngi ci lu baax te sax loolu ab safaan jege jërta moytu jërta tiit te foofu koo jóg parce que loolu laa leen di digal te danaa leen xamal ne adduna mii yetti dara yi ma leen ci wax na ngeen ko déglu ku xam dara ju jëkk ji mooy ko xam ci yàlla mii la bind dara doo mooy ca la muy digle dara ji ci mooy ko xam ci adduna mu bon mi dara doo ko lebal dara nde moom da lu mu la lebet du ko fay dara ji nag ji mujj ji nag mooy ko xam ci àllaaxira mi ngi lim dara doo fa defal dara ba naw ko ndax dara doo fa doy le te dara doo ko fekk loolu loo fa defoon it loo fa gis te neexuloo yaa ko fa yàlla moom te téeruwu la dara xaroowu la dara diggu la dara waaw la ngay jëf la la fa tegal rek boo dikkee nag yaa xam man amee na saalihan daal fa li nafsi wa man asaa fa alayha yii nit ñi wax sëñ Tuba diggeewu ci dara ku faatu ca jaaroo siraatul mustaqim ak noo mën a sant doo gis sëñ Tuba milliard ku ko fi bàyyi na nga def naa ko baax ndax milliard boobu dañ ko segg ci tànk ba ci niini de yaa xam nag na nga ko amee yaa xam ca la nga koy sànq te amub xaalis bu bari ba noppi lu la neex def ko ci lislaam te xaalis ba liwut te la nga cay defit la muy bari ci lislaam yaa ngi def ci leneen lu lislaam di aaye lu ñu toll inna llazina amanu wa amilu saalihaati moom lahum maxfiratun ak jannatun tajri min tahtiha al-anhaar zaalika bi anna llaaha mawlaa llazina amanu wa anna al-kaafiriina laa mawlaa lahum yooyu yàlla ko ña sax ci lu bon te duñ ko bàyyi moom yàlla ne du ma seen kilifa ñi sax ci lu baax te duñ ko boole nag dara ñàkk a faatoo te dem ñu tabbi añ ki nu bëgg a jaaxal nag mooy naafiq naat la dudd sëñ bi nag nee na naat ak ndóbin ak tooraam inna llazina aamanu wa amilu saalihaat foo koy toor jëfee lu baax rek te gëm ko ba noppi te sax ci moom ko def rek àjjana rek ña sax ci lu bon te duñ ko bàyyi te gëmuñu dara safara koo kii ñuy wax naat nag mooy kii dem Makka di sarxe di joxe addiye di joxe bu dund di faj nit ñi di ngénte di may ay soxna di joxe addiye loolu moom koy def waaye faw mu wax jigéen jum tëkkut dana jéem a naan sàngara dana tux dana fen dana werante dana jiw dana añaan dana rambaaj dana noonu ku baax dana xaste dana rëy dana nay dana ragal ci di def lu baax du ci amu fi kooku mooy naafiq kookoy naat moo jaxase yu baax donc yu yeexe yu bana ladd ak yu ñuul yi sëñ bi nee na nag yàlla nee na maa ko bind waaye du ma toog di lijjanti innal munafiqina daal fi darki l-asfali min an-naar ci ndékkal sawara daal ci lay dugal ñooñu daal dem màkka te lu ne ñu di ko def ci lu baax te luñ def ci lu baax def nañ lu bon lu këpp daal du ma leen fay loolu sawara rek ci ndékkal sawara la ñuy dëkk te am na ñooñu defe nañ ne bu ñu yoree milliard yëkkati ci téeméeri junni sëlëm ci sëriñ si def ca leneen dem ca màkka maye ca ñu soo ca xew yeegay def yëf la jëlee ngépp nga def ko ci jigéen joo tëkkut baa nga naan sàngar baa nga dugal ko ci xaalis bi indi leneen te da leen leeru ci la nga yóbbu màkka jox ko keneen yàlla abi soxla lii nga defee lii rek ci la am soxla loolu lay def ak yow loolu lay def ak yow ñooñu nag yàlla nee na du ci soowante di ko le dama leen di tabal sawar rek ci ndikkal sawar rek sawar yi yëpp daal seen kaw lay teg nit ñi nag defe nañ ne ku amul xaalis da cee def lay da cee def laat barke sëñ Tuubaa rek nangam di gëbër loolu nga di ko def te it la yàlla lay tere lépp yaa ngi koy def ci suuf ndax xas sa morom jullit day ak xeeb ak ñaaw njort ci nit ba di ko dël loo xam ne defu ko nga di ko ci tumaal ak wax jigéen joo tëkkul xool ko ba xam rafet naa ngi rafetut rek sëñ Tuubaa nee na ay garab nga ca sawara yoo xam ne ñoo gën a tàng beteex bu ñu ruyel gën a tàng diw gu ñu saasal te yooyee tuuf gaa yi bëti gaa yi daa xool jigéen ñi ñu tegul donc waxuma la jëfandikoo de xool la wax ñun ñëpp ci lañ di jaaxaan di leen tuuf beteex noonu sëñ Tuubaa ko wax gannaaw moom lan yaakaar nag la muy wax war nañ koo ragal lool te foofa fañ koy defee sëñ Tuubaa du fa jege kennam du fa jege doo gis ndey doo gis baay doo gis keneen waaw loolu lay ci am rafet njort nag ak ñaaw njort dañoo bukk sëñ Tuubaa ne ko rafet njort da ngay def lu baax di la wax lu baax tey seen lu baax
topp njort nag mooy lu la neex def te bu joxee nga ne sëñ bi te looloo fi bari nag murid daal yaar rek kay gi mi ñëm fen ak përti loolu laa ko ca mucc wax lu dul dëgg ak fab sëriñ si di jiital ñi di te feeñu ma loolu ci sa yoon yow santoo Mbàkke santoo la neen tey dangaa bàyyi ko ci àll ba yàlla doo nga la fi indi nga fekk ñoom ñooñi ñu ànd nañu war a ànd nga bëgg palaas ak bëgg ko la rek ba dugg ci liggéey Sëñ Tuubaa jéem cee yàq dara ah loolu la wax la te moo bari loole Sëñ Tuubaa nee na ñooñi nga xam ne dañoo dugg ci sa biir bi mbokk yi di yëkkati doom ya bàyyee fa sët ya bàyyee fa doom ya di yëkkati doom ya bàyyee fa bàyyi ak maam ya ci wax ak jëf ñooñu ñëpp yëg naa la ñuy def ci sama liggéey des koy jéem a yàq ba yàq waaye kenn mën si yàq dara ñooñu nag danaa leen séddale ñetti jër dégguñu benn bi danaa leen daal rey fa saasa duñu dox dara la tax ñuy xëccoo ko ñoddi ko duñ ko fekk ñoom la ñuy dee li ci des ma teg leen musiba ak natt boo xam ne bi ñaar fukki at fañ tëdd lu ñuy def fa ñu koy def te loola dara la wërulu ko lu weesul lañ bañ ne du am te yàlla wax na dana am te seen yoon néew ci loolee nag dañ leen di tëlal ñu ne laaj ñu jaarale ko seen kaw amal ña ca des nag ma teg leen fitnaa ki nattoo ki coono seen xol lu sedd te dañu am teraanga ba ñuy faatu ba at sawo soo ibil aswa i jumlatiha wal bahlu maato wa bahlun bil asalaanu yam na ci yàlla so Musaa Ka nee na xamal ne partikat yi yëpp xal ko ñii faatu na ñii génn dem ba sànku noonu la ko fi parti nag yàq na sun yoon wi moom di jiital lu war te jiitoog di wax lu sa yoon nekkut moom lu ci sun yoon ah Sëñ Tuubaa mi teenoo maanu ci moom te gën ko rek daana wax sama bokk yi na ngeen ma ci watu ndax du ma ci nit waaw daa wax sama bokk yi na ngeen ma ci watu ndax nit rek laa luy naqali nit ci bokkam damay naqali sama bokk ñooñu tëb naan sëñ Bamba amul mbokk sëñ Bamba amul mbokk sëñ Bakka loolu day def ko ñu ko ci ab xam-xam te waxuma leen ko binduma ko it nasa beeg ixwaani yi fu ne Sëñ Tuubaa bind nit mën naa juddoo ci réew am ndey am baay amee ndajaay am maam ñëpp di teew nit ñi gis nga naan du nit lu mu doon nit ku sell la ku baax la ku yàlla tànn laa am na nit la sëñ ba jaxate da ko den ah sëñ bi da ngaa defe ne yow rek a baax sëñ bi ne ko yow li ngay wax lu mu doon mu ne ko waxuma dara loolu laa wax sëñ bi ne ko loolu de defi moo mu ne ko ah da ngaa gën nag du moroom baax waaye man maa wat na baax moom fii nga ko fekk ndax Mor Anta Sali sa baay day baax rek a tax nga nu koy feeñee ci moom waaye boo xamoon ko gën Mor Anta ngay dem kon baax yàgg na fi da ngaa gën nag gën nag moom nangul nan la ko waaye nag fi nga fekk baax ñooñee baax lam gëni nit ñi du aw sant mbàkkeem jooju fi la ko fekk moom maama moo ko jëkk fekk baay moo ko jëkk sant te am na bokk yu ko sant yu ko jege it waaye lam leen rawee du loola loolu nag faddu lu tex waaye Sëñ Tuubaa amul mbokk Mbàkke jooju jóge Mbàkke piir la ak Mbàkke roy menn maaram képp sant fi Mbàkke te maaram mënoo xam koy bàyyam daanaka fi ñu ko denc ci nekk fii ñi fi ne ñëpp mu jur li seen bàyyi nga naan Sëñ Tuubaa amati bokk mën ngaa dégg loolu ah moom de nee na loolu ko wax tooñ nga ko te tooñ Sëñ Tuubaa de wóorul ah loolu la wax ko wax loolu tooñ nga ma te day am na kilifa gu ko ne de nun de balaay sant nañ yàlla mu ne ko ci lu ngeen sant yàlla mu ne ko dañ laa gën baay sëñ bi ne ko la ilaha yow baa bokk ci ñi wax loolu yi négal ba sa baay jur ku mel ni kii sa baay jur Sëñ Tuubaa de li muy baax xelam xalaatul am doom ju mel ni moom da koo man amu ko de amu ko kat xam na ko it mu ne ko yow lu tax nga naan yaa ma gën baay sa baay daa jëlee gur ku mel na kii sa baay jur négal ba sa baay jur ku mel na kii sa baay jur mu ne dina ma yàggoon mu ne ko tuub nanu mu ne ko war na de te yooyu ñoo xam yooyu rek ci la nit ñi dugg moo tax na sëñ Musaa Ka na Seex Bamba ak bokkam yi nan leen wormaal te fonk leen def leen i bàyyi bu kenn laal Seex Bamba saahir sey nuroog melawu nit baatin bi làmboo yàlla ay def leen nit lu waay fexeel bokki Sëriñ Tuubaa yii
bu def safaan nga sol ko ne abbaye abbaane nga yem ci borom ku sant Mbàkke loo ko yéene ci ay Cheikh Bamba delloo la ko duy ti kum xëy ku ngeen ci gis na ngeen ko jàppe baayam jaan ju ndaway ju mag jakat furaayam ku weddi gis ngoolool ba jox ko baaroom boo ko luggul moccoo ko gas ab xabroom xamal na jaan dangar la juddu yaale ngooloo la dum saamaan ku luggul jaale kuy dof ba wax na jaan du donnu baay ba doxal ba joggi geen ba bàyyi baat te nee na Mbàkke bu góor ak bu jigéen a yem dara jo dong jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangare ya ndax luggukat xamme na leen ca jaat ya ju mu ca doon boo ko luggul mu roy la ku yeb jigéen ni Bamba doo am yàlla waaw yooyu yëpp ay woy la moo xam ne mat naa xam damay bëgg a tukki boobu danaa ci yàgg lool te bu ëllëgee faane dana naqaree ñëw lool siraatal mustaqim daal ko ca jàddaloo toll ne tarfatal ay na doon gise te sama borom romb na ma biig yor jëm ci bindi fii te loolu laa doon bañ tey nag ma bëgg leen a laa biire te dimbale leen li ma leen di dimbalee mooy kenn ku ne am na ndey ak baay am na fu mu jóge woon te wóowuma la nga waxoon ne moo la fi tax a ñëw nag ba nga demee ba gisee toolu la doy ba loola neex dellul fa nga jóge woon yéen ñëpp may naa leen tey kenn ku ne foo yaakaar dellu fa waaye la ma la yebe boo fa demee bul nax sa bopp naa borom ko yor na bi yar romb ma biig jëm si ci yéen te loolu laa doon may ñi fi jébbalu si nag dama seet ci ñoom ñu bare bari ba ci seen i seraat kenn ku ci ne fa nga tàmbalee fa nga yem gis naa ko tërbiye gi ma woote fi Mbàkke Kajoor nag nit ñi nañu dellu ca daara te futtiku te liggéeyal sunu borom Abdou Khadir Jeylaani ne junne di rek la ko sama borom ma soxna ma ñoo ko daa def maa leen ñetteel te li ma ci mën mënuñu ko waaye keroog ma ñëwee fa Mbàkke Kajoor tamay wax ak yéen dama leen ne ñi fi aju si ñëpp de li ñuy leen di yëkk a déglu nañ ko dégg baax ku ci bay nga xam ne mbay dong mu nga yaakaar su mbay ma noppeetee ak mbay ma na nga ko génnee la ca yàlla wax waatoo xaq yow ma isaadi la ca des nag wala tusrifu ndax innahu laa yuhibbul musrifin ñaareel ba it ñi ciy jënd ka jaay baa ñuy def loo ne nit nañuy sellal la ca am te ba ñu noppee ñu di ko génnee asaka te di ko jox ñi ko yeyoo ñetteel ba ku ciy duggati ci soxna na nga fekk jigéen joo xam ne dara kenn demu ca te juboo jaay ka way juróom te alal jeng cay def dara ci baa ba mu ci am te loo koy digal na yàlla tax loo koy tere na yàlla tax te yooyu yaar na nga ko ca jiitu te di ko manal di ko muñal tey jëlale tey jéggale te la nga bëgg ca ndaw soosee nag sa doom am ko ca boo amee doom na nga bëgg mu mel ne na fekk loolee daa am ci néeg ba nga jëlee ndeyam nit ñi xamuñu ko waaye loolee dañ koy doon Kajoor nee ñu góor yu goo gis jot laaj ndeyam jongo Sëñ Tuubaa nag nee na lépp lu ngeen bëgg ci doom yi ngeen war a am ci seen soxna yii nay fekk mu daa am ci néeg ba ngeen jëleen seen ndey ku ci amati doom te muy doom ju góor tudde ma ko maa saay bokk turu doom turu téere turu dëkk sama borom dama ko tànnal te alxuraan nee na bii sa lismul fusuux ba'da limaan seen bokk yi ngeen di tudde bokki démb yi ku ne di tudde say maam ak sama bàyyi leen ko ne ay séeréer lu ngeen di séeréer ay wolof ngeen di ay jullit ngeen yéen ñëpp ci yéen di leen def ni may def te ko ci amati doom ju góor boo amee yetteet bu ko jox tubaab bii jox ma ko ma defal ko ci daara lislaam ndax man doom joo seen mi waxu yi mën naa ca lu bàyyi ba mënu te defu leen ko ngir àllaaxira la benn jàng tubaab bu yóbbu ne àjjana amul ndax arafu français ba ngeen gisee ma bañ ko du lu ànd ak limaan ne ci xol xajuñu ci ñoom ñaar moo tax ma bañ ngeen jàng ko bi ma ko waxee sama borom liimal ma nag nga xam ne daf ma yebal da ko wax sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko Jibril mu fekk mu Mbàkke Kajoor wax ma loolu seet naaru yi ma war a àndal ka njëkk a jébbalu ci man ka mujj a jébbalu adduna tukki yëpp seet naa leen
kenn ku ne la ngay dund ak la ngay am ci soxla ak say doom gis naa ko am na ci ñu amoon téeméeri doom it jënd duñ ci fab séddee ko lislaam mu jàngi alxuraan ñu teg ko seen loxo doom kon la ma yónnent bi digal am na ñooñ ñi ngi may tuddoo waaye dimbali wuñ ma ci ba ñëpp defoon na man loola do am waaye ba ma dundee tukki day nam ko bëggee ñam tànn moom daañu def loolu man nag gëm naa loolu ndax sëñ Bamba bi muy wax dooro ñaari téeméeri takk der la fi bàyyi sëñ Modou Moussa mi ko jëkko wóotu ñetti téeméeri takk der la fi bàyyi ak fanweer ak ñett sëñ Fallou ma ca topp juróom-ñetti téeméeri takk der la fi bàyyi sëñ Abdoulaye junni ak ñaari téeméeri la fi bàyyi sëñ Saliou mii di seen Dakar ba ñuy dem moom si waxagut ci seer kenn xamu ko bàyyi na fi fukki junniy takk der yu tegal kon nit ña loole sëñ Tuubaa digli woon ña ko defu ñoom ñoo xam waaye ña ko bëgg te ànd ca dem digal ña ma te doomi Seex jona nga suñ ko ñaanal seen jàng yooyu yi jàngaloo seen doom yi jublu wuñ ci dara lalulum koo moom ëllëg waaye loola bokkul man ci sama pas-pas ba maa ngi koy ñaan yàlla ñii tuddoo fii ñii ci dàq jàng am dara loolu man sant ma ko yàlla ba tax na nag fii nu toll milliardaires yi wér ci Sénégal ñi ci murit kenn koo ci saaga ci tubaab la ko wax loolu la ko war kenn jàngu ci tubaab kenn jàngu ci leneen de ak taalibe dong la jàng te nit ku jàng tubaab ba na de sooga am xaalis ne ba ko amee xaalis ba du yomb du yomb ca jota de fa mu bëgg mu dugg rek lay dugg te tey seet lu mu cay am ak lu cay juddoo ëllëg ak na ko neexee sëñ Cuun mii nag daa xamul jàng na tubaab am def waaye moom bu jàngee tubaab it sirru jàng ko dindi nañ ko moom def nañ ca sirru ba sëñ Bamba bëgg ndax sëñ Tuubaa ko gënal lépp te sëñ Tuubaa nee na fii gënalu ma leen seen bopp ni Ibra Faal fii gënalu ma leen seeni doom ni Ibra Faal li ngeen bëgg du ngeen ko am da ngeen di sonal seen bopp Ibra Faal nag dafa mel ci man noo xam ne yàlla rek a tax mu ànd ak man waaye yëg naa ci moom ne bu yàlla feeñoon ma feeñ muy yàlla jëm nuy jëflante Ibra Faal yem ca man lay dimbali yëg naa ci Ibra Faal ne ñii ma àndal ñëpp bari na cooñ ku ci tëddoon ba xaaju guddi ñuy wax la koog yaakaar nga ne moo tax ne sëñ Bamba boo ca dem dama tàggu loolu moom xam naa ko ci ñoom waaye Ibra Faal nag bu daje woon ak yàlla may yàlla muy yàlla man nii ma songoog yàlla tam xam ne yàlla man lay dimbali loolu nag kon wute nañu lool waaye feeñe naa ko ca nag loolu na ngeen koy déglu waaw mboolem ñi ànd ak man buñ sàggane buñ sàgganu ñoo xam waaye ku ci saa xel génnoon suba ba ngoon dootoo am ko la ngabal sa sata Ibra Faal nag ñi ma ko xas boole ba ma bawoon duñ ko ba déggal waaye loolu kenn mënu koo fay loolu moo ko wax ñoo Ibra Faal dem maasee nañ ci mboolem ñi ànd ak moom moo Ibra Faal noonu njëkk na banaa laat man damaa wat na ñoom duñ ko ba ñi ànd ak man nag ku ci saa xel dimul woon ci yow suba ba ngoon sax dootoo am ko la kon nag teel bi am solo te si Ibra Faal dara aw doom jàng baax na lool ndax boo jàngee loo gis xam ko waaye ku liggéey sëñ Bamba loo bëgg am ko doom sëñ Bamba bëstul la te bëstul kenn du ko yiti wax jëf nañ ko yow doo leen liggéey sëñ Tuubaa mu ko kon nag nan boole jaamu yàlla ak liggéey te di ko jox sëriñ Tuubaa nun tongo yi nag sëñ Ba Jaxate def noo am lu nu wax nun sëriñ si ñu noon ñi ñaan yéene sëñ yeey sëñ Ba Jaxate nee na bul foog ne ab xaalis ak ay dongo rek ak yëf ak këri jag dana tax kat gaa ya baax di la naw lay tax ña baax di la naw loolee du adduna kat adduna ak li ci biiram ak mu jëm na ngelaw ña boole woon penku ak waa sowu ñëpp yilif koo gis ñoom mi ngi tey ji cis paxam ne selaw bàyyi kër ak rafetey wataaki soxna du ndam xamal na lëf du fa ndam foofee lu dul jëf yi bul wut lu dul yàlla ak yonneen ba ak sa sëriñ ngir maa ngi nii ngir mu dul mii nag mooma ngir bu ca aw koo gis ma aw ngir mu dul ngir me ci alku la jëm bul ittewoo taaxi kaw bul ittewoo ñu la aw sa yitte jëpp na jublu fawoo ci lay waral ba bés penc ba doo rus fa ñëpp taxaw lay tee nga rus booba bis nag loola rek ka di ndam te loola xam ngeen du juddoo ci mooy ak jëfi ndaw te ñii lay dawal di la waxtaanal di sakku sa mbig boo dee dañu ron ba sa xaw bi woo ko dox ci sa kaw
ñii lay dawal di la waxtaanal di sakku sa mbég bis boo dee dañuy romb sa xabroo ko dox sa kaw bu doonte am koom la ak mbooloo dafay tax a gën xaaroona gën ñëpp ak Firawna yewwu la ndaw te xaaroona alkuna ak koomam mu rëy ma mu yor Firawna alkuna ak koomam mu rëy ma mu am loo mën di digg ak gis yow ci ngënee ligi mbég feeg tabbi woo aljanaat am ndog la kat na nga daw dégg loolu waay fee jant bay fenk ak fee muy xala sooya tey boo saytu woon lépp yi dee nangu ko di ci yow loolu noonu sëriñ si ko moom am doo nga doonu ci dara nee na sëriñ si it yow ku lay jiñeeti sanga kay naw sa mbir xamal yow na ab dof la doob sanga kat kala koy def moo dof waaye doo dara ku bànnee xam ak adduna ak bakkanam di jëf loo ko wax loolu ab sanga kat su fekkoon sa yaay ak sa baay ñoo fu gën te moo bakkan yow gënoo kenn kat su fekkoon sa baay ak sa yaay baaxut it te toppoo bakkan na nga ngeen ñëpp kat yow bakkan joñ la jiital nga far di laram ñu naa yaa di ab sang nax nañ la kat ku bànnee xam ak bakkan ku bànnee xam ak adduna ak bakkanam di jëfloo ko wax loolu du ab sang kat ne dell ak ndox ak ñam ñu naa sang bee nga dof nag ba naa da ngay xal ko kat ñi ne kaw kay siyaare ak gëm dañoo réere bon ngi nga bon rekk kat su fekkoon ñi ngay gis sa bon ngi nga bon ku jóg romb lay lii te lii gëm ko kat yow bakkan joñ la jiital nga far di laram ñu naa yaa di ab sang nax nañ la kat ku moomoon Kajoor ak Bawol ak Jolof te soppit lu dul yàlla doob sang kat la ngay sange say kem léwet am njëriñ di jéggal ña lay tooñ te ba mooy yi kat balaa yàlla mi dénk jaamam ba lëf dafay génn duniyaa xolub kooka kat waaye ku duniyaa mu bon mii ne dellu xolam gënul kenn moom bay defar kenn kat yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. groupe Khelcom bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.